lii de mooy doon dem màkk nag dajeex kaaba ga. maski toggalok la. Ça, ça c'est pas un Tam. Eh, monsieur Fall. Ah oui. Ça va bien? Mais Tam. Ça va? Toi ici. Gis nga ko de. Mais décidément, toi, tu es partout. Machallah, je suis partout. Mais les défis. C'est nga fleur yi ngay gis inspiration la c'est-à-dire moom yére bu ma xalaat ne moom lay sol mais moom lay def fleur. loolu moo tax mu ne je choisis l'amour dans la solitude car dans la solitude personne ne t'appartient sauf moi. ne woon naa la ba affaire góor ak bëgganteeg nobanteeg yooyu yëpp indiwu la fi di ah te ngaa ne tekk rek man mi sa impaañ ma génn bëggante ci indil la waaw waaw. yaa dem koy mettil quoi xanaa déggoo lu waykat bi wax. amour de 7 à 77 ans. Gis nga li ma lekk fii tey gëj naa koo lekk bi fi madame Guèye bu fi madame Guèye jógee laa ko ay yow dawali wax te mooy tub gisee yow kër tamit lu ne togg naa ko fi ak état bi ma toll ak lépp. waxuma ne toggoo de. bi nu amee ba tey lu ne toggal naa waxuma ne toggoo de dama ne moom li mu togg. waaw bi fi madame Guèye jógee laa ko gëj a lekk. waaw ma ne lekk nga fi lu neex loolu lekk nga fi lu ko gën a neex. ban décision nga mujj jël sax.